asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki Sénégal ñoo ngi nuyu ñëpp nuyoo bu gën a tedd di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen jaajëfal di sàkku ñaan di leen ñaanal itam xam ngeen ni démb ak tey réseaux sociaux yi feeñ na ci ni sutat nag yaramu imam Alioune Badara Ndao ni dafa feebar. imam Alioune Badara Ndao mi ngi ñëw Dakar la nuit du 25 jëm na 26 guddi ajuma donc alxames ci guddi boobu ba léegi tamit mi ngi fi mu sàkk woon itam ci ñu bañ koo siiwal waaye yàlla dogal na information bi génn na te ñi ko génn it yéene ju rafet rek lañ ci am ak jàpp ni imam dañ ko war a taxawu ndax imam Sénégal gépp a ko bokk ba tax na wax dëgg yàlla ñoo ngi sant ak ndokkeel njabootam mooy seen wàll ñu war koo taxawu ñoo ngi sant ak ndokkeel tamit waa daara ja Daaru Arqam Kaolack ñoo ngi sant ñëpp di leen ndokkeel ci taxawaay bu rafet bi di sant yi tamit vraiment l'équipe médicale bi nga xam ni si ñoom ñoo ko yor ak ñi ko dalal damay bañ a lim ay tur waaye ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant ci seen taxawaay bu rafet boo xam ne taxawu nañ ko di sant yi tamit wax dëgg yàlla mbokk yëpp nga xam ne si feeñal nañu seen yéene ci imam wane na leen tamit imam li nga xam ni jaral na leen ko imam Alioune Badara Ndao nag Sénégal gépp xam nañ ko mu doon koo xam ni keno la ci réew mi doon coordonnateur départemental bu ànd sàmm jikko yi bu Kaolack waaye tamit doon coordonnateur bu ak centre bi nga xam ni moo boole ñeenti région yii di région de Diourbel région de Kaffrine région de Fatick ak région de Kaolack moom moo koy coordonné kon kooko keno la ci liggéey bii nga xam ni ci lañ nekk keno la yi tamit ci biir réew mi keno la ci diine ji loolu sikki sàkka amu ci am fu mu féete nag askan wi te ñëpp xam ko wax dëgg yàlla ba tax na imam Alioune Badara ñëpp a ko bokk kon nag lu ci nit def rek ñun jàpp nañ ni ñun nga ko defal ndax ñun lépp imam Alioune Badara Ndao jàpp nañ ni ñun la war ba tax na ñoo ngi gërëm képp koo xam ni si rek fësal nga ci sa yéene rawatina ñi nga xam ni lancé nañu cagnotte ak ñi nga xam ni ñoo ci def ay appel ba cagnotte yooyu ñu lancé ko ak képp koo xam ni def nga ci sa alal mu néew mu bari ñoo ngi ñaan yàlla mu fay la lu ëpp la nga ca def te barkeel la nga dese yi tamit ci noonu yi tamit ñoo ngi sàkku ci sénégalais yëpp ñu dolli imam Ndao ñaan ñoo ngi koy sàkku ci sénégalais yëpp nag ndax imam Alioune Badara Ndao wax dëgg yàlla réew mi ñoo ko bokk ci njariñ lu mu am ci taxawaay bu mu am ci yeete boo xam ni siit mi ngi koy yee askan wi rawatina ndaw ñi kon loolu ñun ñëpp ñoo ko maase bokk leneen li ci des nag ginnaaw sàkku yooyu ñuy sàkku ñaan ndax ñaan moom mooy lépp ñoo ngi koy sàkku ci ñëpp te yaakaar ci ñëpp nag ñëpp defal ko ñaan borom bi delloo ko ci daara ja mu dellu taxaw fa mu taxawoon dellu féete fa mu féete woon askan wi it mu dellu leen fa féete ñoo ngi sàkku yi tamit cagnotte bi ñu bañ koo yemale ci fii mu yem objectif bi ko taxoon a jóg bu mënee dem ba 50-100 millions bu ko mënee ëpp nu mën a toll rek baax na waaye ku ne loo ci mën a tabbal rek bu ko xeeb nañ ko ci tabbal ndax yaakaar naa ne lu am solo la ñu def ko ca ngir jàppale ko imam ndax waxtu wu ne mi ngi féete ak askan wi waxtu wu ci nekkit mi ngi féete ak dëgg waxtu wu ci nekk tamit mi ngi amal njëriñ askan wi ci loo xam ni ko xool gis na ko ko làmb yi tamit dañ ko leneen li ci des nag mooy di sàkku rek ñu dollil ko ñaan borom bi delloo ko sagoom mu dellu ci njabootam dellu ca daara ja dellu taxaw ca minbaram ba dellu féete fi mu féete woon askan wi tamit mu dellu leen fa féete képp koo xam ne si tawat na yàlla na borom bi fëgg sa bopp képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe it yàlla na borom bi tinki sa jafe yooyu wecc sa njaqare te defal la mu la tànnal
moom borom bi lu mu ñu tànnal rek ngëneel la ci ñun. loolu ñoo ngi koy sàkku ñoo ngi koy ñaan dellu di sant ñëpp di gërëm ñëpp seen mbokk Ababacar Mboup wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.